bege ziar wormal joxe cer contane continuer mer maîtriser waaw sar tv la de lambo ak top acca rang muy abonné ak partager wa yakarna deggon ngene gaayangi regroupement parena fuñuy dem égypte lañuy dem kuñuy andal ordinateur 120 kg waye kan la kon nak li du cdao olympique na leer sama gaay fuñuy dem égypte aha ñu ngi yobbu ki nga xamne nak moy omar fay 57 kg Didier Diata 61 kg Sylvain koku yakarna xam ngeen ko daw moko tojon ren gi mu ngay demat waaw Sylvain Diata mom tamit 65 kg la waaw ya Mohamed Ndong ñu ne ko ya mu Dakar koku 70 kg lay dem Mamadou Diouf 74 kg Seni ñu ne ko Seni Sambeng 86 kg Papongan Sosox 97 kg ordinateur le capitaine 120 kg kon sama gaay mbir mi non la demé ngeen ñaanal boy han ñu ngay dem fi nga xamné nak moy Égypte ci Olympique xam ngeen né bëre bobu da xawa compliqué kan ngeen bay ci seen xel seen doomu rew ñu ngi dem wuti ndam yalla nako yalla def ñu indi ko ci jam ak salam ñu téru len téru bu gëna neex kon sama gaay acca lambo ak top ngeen gëna gorgolu gaay yeen ñi fi dess tamit ngeen gëna def sen li nga xamne mo len war moy lan e-sport ak top lañ wax boy e-sport nak lepp ngay pratiquer bul baye dara pratiquer bu reep budé japp ngam nga dem 3 app nga dem waw xam nga han budé bore tapé nga dem lepp nga wara wut te mbor tamit de nga wara wut ñetti licence yi fi nek yépp de nga wara pratiquer wut ko ci lamb waw moy licence olympique licence pour lutte simple licence pour lutte avec frappe 3 licence yépp mbor mune de nga wara wut denc ko fuñ la soxla nga mëna présenter wu acca rang sar tv abonné ak partager